foog naa bu ma juumul Chérif Kayede bi ngeen ñu waxoon ci ay kii fii yëpp daaw am na yuñ ci deful tamit bëri na yuñ ci def mbirum parcelles yi mbirum daara kër sëñ Touba bi ak kër Maam Jaara bi ñu ne nañ ko def benn mbirum terrain xale yi mbirum salle de classe ba foog naa lépp yemb na bërki démb la waa PUDC jóge fii di natt yoon bi war a jóge Joor jaar Ndow jaar Caale dem ba Njaane dem ba ca route ba mu mel ni yooyu yëpp yàlla mi ngi ciy def sutura parce que yàlla rek a mën jaam bi day sabablu kon loolu bu amee leneen lu ñu fàtte tamit ñu fàttali ñu ko parce que xel matul waaye néegi yàlla bii nga xam ne fu waay def foofu rek a jara def parce que foofu la ñuy mujjee dafa am luñ ci tawatoon ngeen def ci njàmbaar lool parce que nag bëri na néegu yàlla yoo xam ne wax dëgg yàlla ña nga fay jaamoo te melul ni mu mel barkeeloo woon nañ ci ay jamono dañuy barkeeluwaat rek barkeeloo woon nan ngeen tàmbali benn sooroor bi beneen bi waxoon naa bu ñu yàlla mayee ba diir daañ ci barkeelu comme niñ ko defe woon ci jumaa ji nekk fële donc ngariñ donc noonu rek lañ koy defewaat yàlla rek a mën dafa xam ne cëru mairie la dafa am loo xam ne cëru jullit la curi cu taalibe ma nga xam ne ay la yowén buñ mënoon suba ñu taxawal sooroor bi danañ ko def waaye njort naa ne buñ ci defee ngeen def ci keneen def ci yàlla dana def jumaa ji am ñaari sooroor bay daaw dama bëggoon barkeelu rek xeeb naa ko lool waaye jamono moo neexul ça c'est une enveloppe de 1 million maa ko barkeeloo ci jumaa ji na dem ci jumaa ji nag bu mu dem feneen xam naa xew bi bëri na ay kese waaye def leen ko ci sooroor bi xeeb naa ko nag waaye nañu defoon ba bële àgg noonu la ñuy def ba beneen bi àgg rek xeeb naa ko lool kii nag c'est pas le maire man la Mbaye Dione taalibe sëñ Mbàkke Madina maa ko ci def di ko xeeb di ñaan yàlla àggale ko ak jàmm